وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكور وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكور كن يا ولي يا خدير يا نزير للمؤمنين إنك الهادي البشير عذبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا ذا الزمن عذبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الزمن عذبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا ذا الزمن نفعتنا بأفضل الإيمان فلتنفع الجميع بالأمان حفظنا بي وبالإسلام فلتنفذ الكل عن الملام خدمت سيد البرايا أحمدا والأنبياء ورسل يا من مدا خذ صلاة وسلام أبدا لهم كما أحصيت من لم يعبدا إلى النبي خذ صلاة وسلام والأنبياء ورسل منزل الكلام على نبي محمد والآل صل وسلم وسيب سؤالي للمنتقى ثم يسر بلا نهاية وخدمتي تقبلا يزل لسيد الورى مختارا يا باقيا جعل مختارا نبي صل ولتسلم في أبد على الذي لك يقود من أبد اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيا نبي صل ولتسلم باغترام على النبي والآل وصحبه الكرام صلاة ذي العرش العظيم سمدي على النبي وآله والأمة رد مكائد الهدى إلى الهدى يا من هبأني بمخجر العدا أوصل لكل مسلم ومسلمة مسرة يا من كفاني سلما لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بشارات لصف مدمنة مد لكل محسن ومحسنة أهلا بشارات ترى مستحسنا وجه لأمة رسول الله عليه خير صلوات الله مدد من متى يقول كن يكون نيكو سيد سالم واخه bi ñu dajale fii tey dina mu ñu sant Serigne Cheikhouna Bousso yi nag ndax de yàlla lu baax képp ku la xiirtal ci nga fekke ko waxuma laa nag nga def ca lenn lu ak participation kooku amatu ak fayam dañuy faral di wax ni kaay waxtaanal na moom jëpp neexal kenn kaay jaam yàlla rek kaay jaam yàlla rek jëpp neexal kenn kii nga waxtaan loo bu fay amee moo la waroon fay ndax Serigne Saliou bu ñu sànq ci saxaaba yi dañ daan daj ci lislaam waaye noonu daan dajit nag ci woote bi nga xam ne noonu daan daj ci propagande nit ñi ak dajale leen kon koo xam ne nag dañ laa baasal jël nit ñi wutal leen fuñ toog jël jumtukaay yi wax boo xam ne boo waxee ñu dégg la ñu jox la ko kooku moom ku la defal loolu wàcc na ak yow yàlla yàlla ba ñu toogee ñu Serigne Saliou waxee léegi ñu waxtaan ci solos daara buñ ne daara nag ñu xam ne daaray alquran moo ñu tax di wax donte léeg-léeg nga dégg kuy wax daara yeneen xeet yi jublu ci yeneen école yi waaye bu ñu waxee daaray alquran lañ wax
alquranul karim day téere boo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf ko wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot lépp loo ko wax xeet bi ñëpp ku ne war a am yitte ci téere bi ak si yow war a am yitte ci boo jotee ci téere bi nga tasaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biir ab dundam ab jàngalekat la woon balligh maa unzila ilayka la ko yàlla wax li nga xam ne moom lañ wàcc ci yow jottali ko mu nekk diirum ñaar fukki at ak ñett yoo xam ne lu wàcc ci moom mu jàlle dawul téye dara alquran ji bokk na wàññi defoon tuuti rek alquran ji amul lenn loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soppi na ko ci dolliwu ci dara wàññiwu ci dara ñii ñu koy tiimee noonu la jógee woon ci moom dañu fa wax ne bokk na ci liy gën a màndargaal dëggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax li nekk ci téere ci ay aaya yoo xam ne day jubbanti wala muy yedd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay aaya bu doon coobare boppam rek xëy na mën na koo dindi waaye moo yem koy taggee ñoom la yemale wa innaka la ala xuluqin azim téere ba ko wax moo ne ko li ma tuxarrimu maa ahalla allahu laka tabtagi mardaati azwaaj ci téewul ñaari aaya yépp la ca bàyyi ñëw ko kon loolu day mandargaal ne téere moom amul lu ci yonent bi saxam yokk wala lu ci wàññi bi wàcc ci moom diirum ñaar fukk ak ñett yooyu bi mu fiy jógee dénkaane woon na na ngeen ko tasaare na ngeen fexe ba na ci ñëpp jot ndax loolu la ko yàlla waxoon wa innahu la dikrun lak waaye nag wa li qawmi wa sawfa tusaluun ñëpp ko bokk yàlla dina ko téere bi na nga xam ne yaay responsable principal bi yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéen jullit ñi yéen responsable principaux yi alquran yi na ngeen xam ne danañ leen ko laaj jullit bu nekk nag war naa waajal tontoom ci buñ koy laaj diggante ma téere bi tontoom mën a leer tontu nag fii lañ koy lijjantee fii ngay nekk ak téere bi di jàng téere bi boo ko mënee jàngale nga ko jàngale lii ci mën a jëfe lépp nga di ko jëfe di déglu ndigal téere bi di moytu tere téere bi loolu mooy li nga xam ne moom la ab jullit warloo ak téere bi tasaare gaag jikko woo gaag la ca war lépp mu yëg ne lu mu ci def day war téye fu ko war waaye lu mu ci defuti da koo mënul waaye lu ko war la mu bàyyi ci xel bu baax a baax kon ci taxawaay yamu war a def mu def ko ngir alquran bi tasaaroo loolu responsabilité boo xam ne jullit ñëpp ci bokk yam moo tax bi mu yenn jógee salaatam ci tënk bu gàtt saxaaba yi am taxawaay bu ñu taxaw ci téere Abu Bakar ibn Siddiq radiyallahu anhu mu njëkk a nekk xalifa bi islam moo njëkk a dagale kaamil bi ba mu nekk ci diggante ñaari fegg kaamil bi Abu Bakar moo ko njëkk a dagale la war loon dagale gi ci Omar la jógee woon Omar ibn Khattab bi fi yonent bi jógee sallallahu alayhi wasallam dafa bari ñoo xam ne dañoo génnoon ci lislaam ñenn ñi nangootu ñoo joxe asaka ñenn ñi daal lañ warloo woon ak yonent bi nangootuñ ko warloog Abu Bakar Siddiq Abu Bakar daal di xeex ak ñoom xeex yu métti xeex yooyu nag am na ci xeex yoo xam ne ñu bari ci ñi mokkaloon alxuraan dañoo faatu am xeex boo xam ne la ca faatu mbooloo mu bari faatu ca ci benn xare ci ñoo xam ne mokkaloon alxuraan Omar ñëw daal ne Abu Bakar Siddiq ndax duñ dajale alxuraan ba mu nekk benn kaamil balaa am lu ci manqué ndax am na partie yoo xam ne ñëpp mokkaluñ ko am na ñoo xam ne ay diggante lañ mokkal bu ñu reyee ñu mokkal ba nag rey ñoo xam ne diggante yi mokkal ñoom dong ñoo ko mokkal kon dana am lu réer ci alxuraan kon dañoo war dajale alxuraan Abu Bakar Siddiq ne ko nan laay defee loo xam ne yonent bi dund na bu faatu musu koo def ak xadis buy tukki tëkkoo ba ci képp koo xam ne sos na dara sama ginnaaw des na bidaa lay doon des na ko delloo ca loolu yonent bàyyi nga foon waaye amat te bàyyi Abu Bakar te koo bàyyi di ko ilhaax di ko lëjal di ko lakkal ba yàlla leer lu dënd moom Abu Bakar mu nangul yàlla dagale alquran karim keroog ba mu ko dagale Abdullah ibn Sabit la woo mu ñëw mu nekkoon secrétaire particulier yonent bi ci ñi daan bindal wax yonent bi la bokkoon
mokkal na alxuraan mënoon na koo bind moom Abdullah ibn Saabit Zayd ibn Saabit laay wax Zayd ibn Saabit waaye bi nga xamee ne Abubakar woo na ko mu ñëw mu ne ko dama laa bëgg a dénk nga dagale alxuraan mbokk yi mission bu gën a rëy loolu amul maanaam rendre service jullit ñi ak l'islam bu gën a rëy loolu amul kuñ fal ministre da ngaa war a bég dara jëy doom ak tànk kooku kuñ ko jox da ngay bég waaye ñàkk yooyu responsabilité ndax Zayd ibn Saabit bi ñu ko waxee loolu fi mu sëgg day jooy di jooy ba boo tibbee ci suuf si boo ko nalee muy siit ngir lan mu ne téere bi ñu may dagale loo bu ci wenn xaraf dolli koo waxut benn baat de wenn xaraf waxut benn aaye dolli koo jullit ñi di ko jàngalee ba yowmal xiyaamati akbar ñu dama ko xisaab ne man maa ko dolli ci téere wala téere bi wenn xaraf ma wàññi ko ci jullit ñi di ko ñàkk jàng ba yowmal xiyaamati akbar ñu xisaab ko teg ko sama kaw fu ma jëm moom loolu la yëg mënoon naa lënu bind alxuraan mënoon naa daje ku taal wax yi maanaam ñi daan bindee yonent bi képp mënoon na daje ñoom bind alxuraan bi waaye defu ko dafa daal di wut ay sartam bokkoon na ci sart yooyu bu ci gën a siiw mooy du nangu ku ne dégg naa ci diw mu dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam aaya sàngam déedéet ku nekk da nga naan sami'tu min fii rasulillahi aaya kata wa kata dama naan dégg naa ci jëriñ yonent bi aaya sàngam ndax boole alxuraan bi ni mu mel yonent bi moo ko doon classé noonu maanaam da nga gis benn saar bu wàcc ñu ne la aaya yépp Madina la wàccee waaye aaya sàngam ak sàngam moom wàccul Madina Makka la wàcc wala safaan ba di am xam yonent moo doon joxe ordre yi nga xam ne mi ngi ko doon naqalu ci lawhul mahfuz Jibril di ko wax nii la ba ni mel ci tënk bu gàtt ba ñu bindee kaamil ba noppi Seydina Aboubacar yor kaamil bi ba ni mu fi jógee Seydina Omar daal di fi nekk xalifa yor kaamil ba jógee fi bi mu fi jógee jigéen moo gardeloon kaamil boobu l'islam bépp kon jigéen yàgg naa am responsabilité damay faral yàgg naa am responsabilité bu rëy ci téere bi bu rëy ndax mooy ki nga xam ne am na jamono yoo xam ne benn kaamil moo nekk ci adduna bi yépp adduna bépp benn kaamil la ñu am ñu dénk ko Sayyidatuna Hafsa moo ko yoroon benn kaamil te doo wax ne la jiit loolu mooy wax yu gi njëkk a ñëw muy iqra bismi rabbik yonent bi ba mu tiitee dellusiwaat ci kër gi jigéen dafa fekk muy Sayyidatuna Xadija moo ko dalal kon ki njëkk a dalal wax yu jigéen la ki njëkk a dalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu tiitee ne ko xam loo mën a gis waaye lu mu ñàng lu mu raglu du doon lu bon ci yow jokkatu bokk bi yow ku baax bi yow ku maanu bi yow ku wax ku kenteem ngir lan itmi'na nafsi maanaam mu indil ko ak dalal xelam jigéen a ko defoon yemu cëre jigéen a natt woon ba xam ni lii di ñëw wax yu la wala seytaane dindi muuraay boppam ne ko ndax yaa ngi gis li nga doon gis mu ne ko déedéet gisatuma ko de mu muuraay bopp bi ne ko ndax yaa ngi gis mu ne ko waaw maa ngi ko gis mu ne kon du seytaane bu doon seytaane bu ma dina sama muuraay bi dem Sayyidatuna Xadija moo ko defoon ñetteel ba mooy mu ànd ak moom ne ko nañ dem seeti koo xam ne xam nga lii lu man doon waaye mën naa laa yóbbu ci koo xam ne man nañoo wax lan la ànd ak moom ci Waraqatu Nawfal wax ko li borom këram yi gis Waraqa ne ko ak a neexoon buñ koy génne ko tumurankeel mu fekk ma fi mu ne kon danañ génne dañ ko tumurankeel nag waaw lii ko indi la tumurankeel na Moussa maanaam Jibril ma daan dikkal Moussa moo koy dikkal xoola ñett yooyu yu am solo yooyu kan moo ko tatagale alquran karim jigéen yému ci de keroog ba yàlla ne ko yaa ayyuhal mudaththir qum fa anzir jugal yow mi sangu jugal waaraate mbir mi jeex na ba mu ne kan laay waar ak Sayyidatuna Xadija mu njëkk a dëgg teg ci loxoom ci dënn na ko man ki njëkk a dugg ci lislaam kon jigéen la mbokk yi kon jigéen bu demee ba ubbi daara am ci pëstéef am ci taxawaay maanaam day fedd li démb damay wax ne keru lislaam gi nga xam ne ci la ñuy kerloo ñun ñëpp ker gi neex ci ñun deret jigéen moo ko njëkk a suuxat mu Sayyidatuna Sumayya jigéen moo njëkk a faatu ci lislaam kon jigéen yàgg naa am ab cër ci lislaam dañuy dem ba léegi boo déggee ñu bëgg a doyadal jigéen wala ñu bëgg koo gannaawal wala ñu ba yàpp ne da cee bokkul ah kay mus sa ñàkk jamono bi rek nañu bàyyi xel ne responsabilité yu rëy la ci am foofu dañu doon dugal parenthèse bu ndaw boobu rek ci dagaleeg Sayyidatuna Hafsa jamono yi nga garde kaay bi fi jógee Seydina Ousmane nekk xalifa am geneen dagale ko am nañ bàyyi xel ne dagale bu njëkk gee mooy dagale koo xam ne dañoo bañoon lu ci réer dañoo bañ ab parti bu ci réer dagale bi Seydina Ousmane nag
Xusayfatul Yamani moo demee Iraq tukki fa ba mu delsee gis fa lu yéeme yu bari yu wuute ci njàngeenu alquran ku nekk di fëgg dënnam naan maa yor alquran ju wér li nga yor wérul maanaam ñu dem ba doon ci dugal ci seen lahajaat mahalliya yi maanaam comme bu doon suñu Sénégal gi dana yomb joxe misaal nga jàpp ne ayn ne gi mu ñu till noonu negra ayn ne dégal nga xam ne mag ñi ñoo ko daan jël istilahaat yi mag ñi daan def nga xam ne ayn ne gi mu ñu till mooy ayn gi nekk ci alayhim till day ŋàllu bari ñooy la ayn ne gi mu ñu till boo génnee ci àll bi till da nga ko gis lu bari te till day xew lu bari ñooy la xoolal gimiñ nga nee mu mel noonu la ayn gi mel waaye yow boo nekkee foo xam ne yow mosoo gisul till nag yow muy jàngale ba nag bëgg naan xale bi ayn ne gi mu ñu till yow bu nee la gi mu ñu till ni mel mën naan doo xam niñ bàyyi xel ne loolu islahat zamaniya mahalliya la yoo xam ne man ay jamono la woon léegi nag ci misaal yooyu nag ñu jël ko dugal ko ci Xusayfa ñëw ne Seydina Ousmane gis naa lu yéeme loo xam ne bu ñu sàgganee li dal waa injil danañu dal mu ñu am ay alquran yu bari yu bokkul ndax anaajil yu bari la nekkoon mu ne ko nu ñu def mu ne ko nañ dagale waat téere bi moo ne Seydina Ousmane day radiyallahu anhu mënoon naa jëlaat kaamil ba Seydina Hafsa amoon copier ko boo nga déggee ñoo al mushaf Ousmane yi mooy Seydina Ousmane moom mu dagale kaamil bi te norme yi mu ko dagale yàlla dafa dogal Zayd ibn Saabit ma dagale woon kaamil bu njëkk ba mi ngi dund moom lañ woowaat dénkaat ko dagale bii moo dagale waat dagale ñaar bi xéewal bu rëy la am ci alxuraan dagale ko ba noppi nag doo ko jël kaamil Seydina Hafsa ba comparé ko muy xarfan bi xarf waaye dañu bàyyi xel ne kaamil yi may wax yëpp nag bi ñu ko dagale maanaam waxuma la masque amu ci waaye tomb sax amu ci tomb masque waxuma la masque amu ci waaye tomb sax defuñ ko tomb moo waral ba kii mën a jàng riwaaye bi kii mën a jàng riwaaye bi ñu tiim lenn di ko ca kii jàng ko nii kii jàng ko nii ci misaal dama ko jox misaal lu bari Warsh riwaayat Warsh bu ne in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu keena in jaakum faasiqun bi naba'in fatasabbatu yax ba fa nekk fatabayyanu ak fatasabbatu tomb yaa ngi xaar foo ci tomb mu dem te booba kon noonu lañ dajale woon téere bi mbokk yi sëriñ Moussa Alioune gi nee nañ bi muy yóbbu sëriñ bi dafa nekk tout tànk lool mu ànd ak waajuram sëriñ bi ne ko nu mu def ak téere bi téere bu mu doon nag da lay tuddal téere ba waaye bu dee téere bi maarifaal ko rek xamal ne alquran lay wax mu ne ko man di jot naa mokkal mu ne ko bismillah mu tàmbali alif lam bi ci al muflihun ji mu ne ko wax nga dëgg rek li nga tari seedal na li ci des jël ko moom ci tout tànk teg ko ci kawam kuy agsi mu ne bis ki tey kat damaa am gan bu tëdd bëgg ma ko teral damaa am gan bu tëdd bëgg ma ko teral daana wax ne ndaw lu mokkal alquran man Ahmadou Mbacke xamuma sikkam te bokk kenn wax ndaw lu mokkal alquran man Ahmadou Mbacke xamuma sikkam te ma ko kenn wax daana si nit bu nekk ca toolee bay mu ne xanaa keeru diw ñu waxee mu ne alquran wóotu nekk ci naaj nga xam ne dootu gis shakhsiyya insaniya yi waaye alquran bi nekk ci moom lay gis daana yónni ab kaan mu ne bëri bëgg daw mu ne ko dalal da ngaa diis ku alquran nekk sa dënn wuroo dawal kenn daana woon ni mu wol sëñ diw bu mag ñu woo sëñ diw ba ëppi at mu ne déedéet waxuma mii de sëñ diw nangam day wax maanaam ku xas mokkal alquran dootoo gone kenn kon bu dee jëflante bu dee ci worma bu dee ci wàccuwaay fii la sëriñ bi tegoon ñooñu alquran bu dee téere bi nag moom ñëpp xam nañ koo xam ne musta tëdd ci kaw téere bi lay teg ci kaw tëdd ci suuf mbajji leen bi fu mu toll dafa daan tegaleen alquran mbajji leen bi naari libaane yi li ëpp seen i stock sëriñ Tuubaa daan jënd njaaree li ëpp seen i stock ci naari li ci mbajj yi sëriñ bee taxoon ñu daan ko indi waaleykum salaam di sotti gëtt ga libee sikki 100 francs nag suñu saako doon waxee libe ak sikki ak 100 francs leen daan di woo muy wala ngaan lépp alxuraan la ko daan sotti gëtt ga toog ci suuf di ko tatagal béw nangul lenn lu jege ak lu ñàkk warmal téere yi nee nañ andi soo xam ne mu bind ba ci yàgg tànk bi mel ne lu xaw a toqi muy tàllal tànk bi mu far jëm ci kaamil nee na bi mu fommee tàllal ba rek bojj ko ci permi ngir lan ngir tuubee ko kaamil bi tànk bi xaw a dëgmal fi kaamil bi nekk kon moom fii la tegoon téere bi noonu la ñuy waxee nag wax di yàlla nee na lu ma am téere bee lu ma am rek téere bee lu ma am kitaabuhu saanani an kulli mafsadatin xool li ñu baax lépp luy yàq lépp lu bon lépp lu noonu téere bi dox sama diggante moom wa kaffa an min ada kama mahadara nii lépp luy lor
li ma sécurisé ba tubaab yi li ñu bari bari ngànnaay mënuñu woon ci man dara alquran la kitaabun karimun min karimin mukarrimin kufiitu bil aada wa dan wa shakka ñoo ngi ci encouragé bu baax a baax soxna yi rawatina jàngal jigéen daara dina am na solo waaye rawatina jigéen seen nga jigéen mooy ab société école noonu ko borom xam-xam waxoon rek al ummu madrasatun ida a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al arab jigéen boo ko waajalee ni ko war a waajalee defar nga société bi dañuy wax ne boo bëggee yàq ab société fexeel ba jigéen ñi ak xale yi yàq waaye boo bëggee defar ab société fexeel ba jigéen ñi ak xale yi defaru jigéen bu jàng alquran ba mokkal macha allah jàng xam-xamam waaye kooku moo sañ na sama doom du dem daara sañ na ko sama doom du dem daara maa ko jàngal soxna si ginnaaw jàng na bu mokkal mën naa jàngal doomam man koo yar sañ naa téye doomam ne borom kër bi sama doom du dem daara maa koy jàngal jigéen dafa war a waaj nag ndax li traverse maanaam xale bi maraaxilu njëkk yi jaar ci moom te lu ci bari des ci moom loo xam ne bu jigéen ñi ñàkk jàng moo koy waral benn misaal rek laa ci joxe mooy jigéen waajal doomam ma ngi ko war a tàmbalee ca bu tollee ab diggante mbokk yi jigéen bu toll ab diggante xamul lu may déglu alquran xamul lu may déglu xasida Cheikhul Khadim radiyallahu anhu bu dégg bëccëg mu nekk ca doom jooje bu juddoo day mbaax da koy yomb lool ndax dañ ko alimenté ci jamono yam daaran gane àdduna jigéen ñu bari dañuy jàpp ne ay jaaxaan la waaye booy déglu alquran sa doom ji da koy dégg sa doom ji sa biir booy déglu alquran da koy dégg waaye booy def leneen ni da koy dégg am na doom joo xam ne bu tàmbalee jàng dox rek tàmbalee fekk yaay ji fekk lan liggéey ba mu ko ëmbee loolu la jàng ci biiru yaayam. di nuyu di leen siyaara di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi suñu kilifa yi toog di kilifa yi soxna Astu mi ubbi daara ji fii ci suñu gox bi di leen siyaar boo xam ni dañ koy tibbee ci suñu xol ndax soxna si gox bii mu ñëwee dafay fekk ay jàngalekati alxuraan man nañ cee lim ki doon taxawu liggéey bi sëriñ Mouhamadul Fadilu Diop ak rakkam ji ñu fekkoon sëriñ Ochan ak sëriñ Ababacar Diouf bi mu ñëwee wax ñu li mu bëgg a def ñu sant ci lool nag kon yéen ñii ay kilifaam ñi ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm fii ci Kër Sëñ Ñaan ak diggante Ndaamaat ak Touba Mosquée ndax quartier yu tase la xanaa samay kàddu fi ma koy yëkkati jëmale ndax Serigne Fallou mais lañ bëgg bu ñu noppee moom it soxna si wax ko ni mu bëgg a doxalee programme am wala ni mu koy yaatale ñu jël kàddu gi fi ma koy yëkkati jëmale mooy gox bii mu ñëw samp fi daara alquranul karim te fekkoon ñu fi ñu di ci liggéey subaak ngoon guddi ak bëccëg ndax ñun ñu ngi jógee ba njaareem def fii daara dëkk fee njaboot gi Serigne Fallou mais ñoom it ñoom ñëpp njaareem lañ doon jànge soxna si nag bu doonee kenn ci njabootu borom daaru ak njabootu borom Touba ñëwaat ci suñu biir taxawalaat fi daara suñu borom dañoo defal tawféex joo xam ni balaa ñi muy jàngal ci seen njaboot di sant ñun ñu fi fekk ñuy jàngale alxuraan ñoo war a njëkk a sant yàlla suñu borom ndax li ñu nekkoon doon ndigal day mel ni moom mi nga xam ne moo ñu ci fekk ab soññe la ci ñun bu baax ndax day sëtu borom daara yi muy borom daaru ak borom Tuubaa kon nag soxna su ñu ngi lay siyaar bu baax te di la dalal jàmm fii ci quartier Kër Sëñ Ñaan Diop te képp kuy dégg sama kàddu te ne ci koñ bi war ngaa jéem a génn si te bàyyi xel bu baax lii ñu tax a teew fii muy ubbi daaray alxuraan muy liggéey bu metti nag boo xam ni képp koo xam ni suñu borom defal na la tawféexi nga nekk ci ndimbalul yàlla rek moo la ci mën a bàyyi waaye ni ko Serigne Alaaj Njaay Seex li waxee léegi su dee koom mu ni gàññi yaakaar naa ñu bëree bëri ubbi nañ daara buñ ci seen toolool dañu mujj tëjaat ko rek dem seeti la neen su ko defee kon day njëkk a xam ni moom day jihaad moom soxna si ni ko Serigne Sall yi woon ci jël benn jihaad ji gënoon naa tar waaye nag
jihaad jii muy jihaad lu mënta ñàkk la ci njaboot bi rawatina ci wàllum jigéen ñi kon képp koo xam ni yaa ngi dégg suñu kàddu te yor doom ju mat a jàng alxuraan daara yi ñu yoroon ak daara ji soxna si ubbi ci barab bi am na ak wuute gi mooy daara internat la joo xam ni xale bi ñu fay joxe dañoo bëgg mu féete ci biir daara ji ñu di ko jàngal alxuraanul karim di fas yéene mu wattu ko di ko yar yarub lislaam lépp loo xam ni jukkoy nit ku baax la wala nit ku yiwee wala lépp loo xam ne nit dana ko rawee moroomam fas yéene nañ ko jëmbat ci biir gone gi ci biir daara ji kon nag képp ku ko dégg surtout ñi nga xam ne suñu borom daf leen a defal tawféex yi am wërsëg woo xam ni mën nañoo jël seeni doom yóbbu fa la ca war ñu di ko def loola moom jërul yéexe daara ji nag bu ko soxna su ubbee mën nañ ni gox bee tax waaye dëkk bépp tax wala réew bépp tax ndax bëri na fii ñu ma xam ñu jëloon seeni doom di ko yóbbu daara internat ndax internat rafle gum rafle woon ci koñ bi di ko joxe Dakar ñii Louga ñii Ndar loolu am naa ci lu ma leer nañ ñi am na ci ñoo xam ne sax ci ñun la ñuy jaar ñu tegtal leen fañ koy jëme kon nag li ma waxoon ni sant nañ yàlla ci soxna si ubbi gi mu ko ubbi fii day bëri waxtu bu nekk ñu koy saytu ak ñu bëgg a dugal seen doom ci internat rawatina internat bu mel ne internat bii ñu door te loolu gisuñu woon fu leen doy kon nag bu ñëwee ba ci suñ biir jukkoom doy nu jëmmam doy nu ay kilifaam doy nu liggéey bi muy liggéey doy nu kon ñun danañ am tegtal ak preuve yu wóor ni daara ji ku fi dugal sa doom lam ci bëgg da nga ko ci am kon li ci ëpp solo Serigne Saliou mooy soxna si ñu ngi koy dalal jàmm di leen xamal ni fii mu ñëw du fi am lu ko metti du fi tumuraanke di ko wax kilifaam yii ndax ñun ñeen fekk njabootu Serigne Touba lañ ci sëti mag ñi lañ te it ñun ñëpp mën nañ ni ci keppaaru Serigne Saliou lañ jóge sax fii ay daara kon nag bi mu dikkee waxuma la sax ñu def ko suñu kenn waaye suñu kilifa lañ koy def ngir li mu laal ci borom daaru ak li mu laal ci Xaadimu Rasuul kon ñu ngi koy dalal jàmm di dalal kilifa yëpp di siyaare mboolem kilifa yi fi teew nag ak nit yi daara yëpp suñu kilifa Serigne Malick Diop ñu ngi fii suñu ginnaaw ak Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Hamzatou ñu jotalal ma nuyoo ci mboolem mbokk yi fi teew yëpp di nuyu sëñ Malick Diop lu bari sëñ Saliou ña ngi nuyu na la di ziar mboolem mbokk yëpp di nuyu soxna Astou mi nga xam ne moo woote bis bu tedd bu mag bii ubbi daaray alquran fi joo xamante ni daara la joo xam ni bari na lu ñuy ubbi daara bari na daara ju ñuy woote waaye ju mel ni ji nag moom bariwul ndax njàng wi wax nañ ko waaye li ci ëpp solo mooy yarub taalibe la ñuy yar ci ñoom ki ubbi daara ji sëtub borom Daarul Muxti la sëtub Cheikhul Xadim la yaari wàll yépp la kon lii mu def nii dañu ni sëta di maam ku weddi laajal kaani maam jëkko jur sët baa ko gën di kaani ay maamam lii lañu xam ku xool soxna Jaaretulaahi ku xool maam Aswaal ku xool soxna Maymunatul Kubra mag ñooñee lii lañu xamoon te loolee rek moom la soxna Astou delloo si waat kon nag na ci ñëpp jàpp ci daara ji na ci ñëpp jàpp ndax yar bi lu am solo la njàng bi xëyul waaye yar bi dara melu te da leen di jàngal di leen yarinu tali te lii du gan ci moom soxna si naka jekk nii rek noonu la mën a masa mel am na bis ma ànd ak soxna Roqaya fekk ko ci kër ga mu teg ay xale di leen ijjil ma ne ko lii de nii la sa maam yi doon def kon nag ndox ku tey bi mu ubbee lay waa koñ bi daal koñ bi war nañoo xam bu baax liñ leen teen bii ñu leen gasal ba tax jëlati doom fii di ko yóbbu fenn di wuti ngir moo sàkku xam-xam dootu ko jar ndax liñ soxla ci xam-xam akub yar soxna Astou insha allahu taala dana leen ko defal soxna si lii nga ubbi ak bismillahi rahmaani rahim yàlla na nga ko dox ak alhamdulilahi rabbil alamin soxna si nag sant na ñëpp bokk yeeg xarit yeeg wala réeg yëpp damay bañ a guddal ndax sëñ Modou mooy ki yore cant gi di ko yëkkati di ko jotal kon sëñ Modou dañ lay jëbbal kaddu gi nga yëkkati kaddu soxna Astou jëmee ci bis bi ak ñi fi teew ak kilifa yeeg yëpp kon Serigne Modou Mbacké moom Serigne Bassirou Anta Niang moom la ñuy jëbbal kaddu gi mu indi kaddu yi nga xam ni moom la soxna Astou waroon a indi mu mottali jotaay bi ndax waxtu bi dafa xat te it daa mel ni timis jaa ngi bëgg a jël kon sëñ Modou bismillah. mbokki jullit yi fi teew mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu
ci turu sëriñ Basiru Anta Ñaŋ mi nga xam ne mooy waajuru soxna Astu Mbakke ci turu sëriñ Seexuna mi nga xam ne moom tam mooy kilifaam ci turu soxna Roqiyatu Mbakke mi nga xam ne mooy waajuru jigéen ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban di sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo ñu may soxna si di ubbi daara ji di daara yi Wakana Haqqan mu tudde ko maamam soxna maam Fati Daam Jóob ñuy ñaan yàlla sëriñ bi nee na muy ñaan yàlla suñu borom mu ubbeeku ci bismillahi rahmani rahim àggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin kon mbokk yi ñu ngi leen di nuyu xam naa li aju woon ci téere bu tedd bi muy alquranul karim li ci aju woon a wax lépp daanaka sëñ Fallou Ndiaye daanaka wax na ko waaye dana am lu tuuti rek loo xam ne sëriñ bi ci boppam moom mi nga xam ne moom lañ yaakaar andi na ko ci njëriñul alquran ñu mën koo yóbbu bu baax bu ko defee ñu door a joxe kàddu yi kon doy na sëkk taggu sunu borom subhanahu wa taala ci làmmiñu ki nga xam ne mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mu waxal boppam ne xayrukum man taxallama alqur'ana wa allamahu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ki gën ci yéen mooy ki xam alqur'an di ko xam ne waat loolu rek doy na sëkk ñu mënoon ci yem wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma yantiqu anil hawa lu mu wax rek yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo ko wax kon bu dee xeet bi ñi ci gën mooy ñu jàngale alqur'an di ko jàngale waat kon taggu woo rek doy na sëkk ñi jàngale alxuraan yóbbu mën a jàpp ci loolu waaye téere boobu di alxuraanu karim inna haazal qur'aana yahdi lillatii hiya aqwam téere boobu mooy téere bi nga xam ne moo mën a wommat jaam bi moo mën a wommat doomu aadama ji jëme ko ci yoon wa gën a jub mu yoonu siraatal mustaqim tibyaanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushraa lil muslimiin moom rek moo mën a teg jullit bi moo mën a teg doomu aadama ji ci yoon wi gën ci moom muy fii ci àdduna ak alaaxira kon ñi jóg di sonn ci alquran ak di bëgg a ubbi daari alquran dañoo bëgg a bokk ci ñi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ñooñ yàlla ñooñ suñu borom yi mooy ñooñ alquran yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ahlul quran hum ahlullaah ñooñ alquran yi ñooñ suñu borom kon ku bëgg a bokk ci ñooñ suñu borom yi ku ci bëgg a bokk na nga bokk ci ñooñ alquran yi loolu sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon suñu yaakaar bi tey ji di Cheikh Amadou Khadim radiyallahu anhu moom mi nga xam ne moom rek la ñu yaakaar mu wax ne qiraatuha kansi wa jaahi wa siti uniltu biha kawni ladillahi sa sidq nee na jàng alquran bi nee na moom mooy ay koomam mooy ay magasinam mooy ay darajaam mooy tedd ngaam nee na dëkk gi mu am ci yàlla suñu borom yaqin ji mu am ci suñu borom nee na alquran moo ko jox moo ko tegtal bi jox ko daal di wax ne man bàyyiwuma fi li ñu doon ci alal bàyyiwuma fi ay wurus bàyyiwuma fi xaalis bàyyiwuma fi lan li ma fi bàyyi mooy alquran karim bi xidmatil qurani wal hadis yusbitu laa bi sahabil mawrusi sëriñ bi nee na ci liggéeyal alquran ak wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu mooy ndonoom nee na moom bàyyiwu fi ndono lu ñu doon ci wurus bàyyiwu fi xaalis bàyyiwu fi lan waaye alquran la fi bàyyi bëgg ko koy ndono kon ndono Sëriñ Tuubaa nag bu ñu ne moom la fi bàyyi jàpp naa ne ko képp koo xam ne bokk nga Sëriñ Tuubaa loolu moo war a doon sa ndono moo war a doon sa liggéey sëriñ bi wax ne kansil kitaab wal ulum wal hadis laa jamu fiddatin wala jamu sahab sama koom nee na mooy alquran mooy xam-xam yi mooy hadis waaye du ca gënum alal di may dajale loolu kon yaakaar naa lu leer na kon ñun ñu yaakaar Sëriñ Tuubaa kon yaakaar naa loolu moo war a doon suñu dëgër lay ci alquran wax it ne kullu muridin bihi yaluusu fal yu dim ci laa watan li xayri sikrin xat bu sim képp koo xam ne nam ngaa jóg jëm ci sa borom sëriñ bi moom bu dee murid bi jullit yëpp lay waxal xëy na xaas sa jullit murid bi la waaye am na nag jullit yëpp la mu wax ne képp koo xam ne kii nam ngaa jëm ci sa borom na nga wéeru ci alquran di ko jàng mu nekk sa sikkar mu nekk loo xam ne mooy sa wirdu woo xam ne moom nga def kitaabun asisun laa yuraahi abidun wa yatluhu illaa waxtawa alfatx wal xurba nee na képp koo xam ne bëgg ngaa jege sa borom na nga jàpp ci alquran képp ku bëgg jege sa borom na nga jàpp ci alquran boo ci jàppee nee na mooy sa ubbiku mooy sa lépp kon yaakaar naa ne loolu lu am solo man xara alquran it min asan amin xat xultu sal xal bi min yi mut may nee na képp koo xam ne bëgg ngaa am dal xol
képp koo xam ne bëgg ngaa mucc ci ay lor nee na nga jàpp alquranu karim ala bi zikrillahi tatma'innul qulub loolu suñu borom moo ko wax képp koo xam ne bëgg nga sa xol di daal waxtu wu ne coono yu metti yi ak tiitaange yi ak njàqare yi nee na képp koo xam ne bëgg nga ci mucc sëriñ bi nee na nga jàpp ci alquranu karim li xaari il quranu xissul baaxi wa xismatul baaxi mahalillah nee na képp koo xam ne bëgg nga kaaraange bëgg nga wattu suñu borom nee na nga jàpp ci alquranu karim képp koo xam ne bëgg nga yàlla suñu borom dina wattu nga am kaaraange bi dëgër sëriñ bi nee na jàppal ci alquranu karim rabiha habdun yaqra'u alqur'ana walil jinaani laa yura sam'ana sëriñ bi nee na ëllëg yowmal xiyaam buñ taxawee taxawaay bis ci bu màgg bu rëy boobu maroo nit ñi jànkoonteeg marwu métti jànkoonteeg njàqare nee na njàqare loolu ku ci bëgg a mucc nee na nga jàpp ci alquran bu boobaa sa bénéfice lay nekk nee na ajrul la si yellul kitaaba yan moo wasiituhu dunya wa uxraa nee na ku bëgg a yëkkati ko it ci àdduna ak àllaaxira képp koo xam ne bëgg ngaa yëkkati bëgg sa daraja kawe nee na nga jàpp ci alquranul karim loolu sëriñ bi moo ko wax sëriñ bi wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa mucc ci saytaane bëgg ngaa mucc ci taxee bi nee na nga jàpp ci alquran qiraatul qur'ani amnun min lahin wa min saqawatin wa min makarin muhin sëriñ bi nee na képp koo xam ne bëgg ngaa mucc ci pexem saytaane bëgg ngaa mucc ci iblis nee na nga jàpp ci alquran futuba li abdin yaxbudullaha rabbahu bi tartili qur'anin azimin yaqil karba nee na képp koo xam ne bëgg ngaa texe bëgg ngaa jege sa borom bëgg ngaa jaamu yàlla nee na ngay settantal alquran boo ko defee nee na da nga mucc ci musiba yi da nga mucc ci balaa yi da nga mucc ci lépp moom sëriñ bi it nee na woon li mu ko lëranteeg suñu borom nee na alquran la kóllëre gi dox digganteem ak suñu borom nga xam ne moom la fasanteeg suñu borom nee na alquran la uhaahidullah ala ahsil kitab bi xidmati li Mustafa bi sa sëriñ bi nee na kóllëre gi dox sama digganteeg suñu borom nee na mooy alquran nee na zahara li ana ci saaman bil kitab wa bi hadisi Mustafa wa sa nee na li feeñ te wér te muy dëgg nee na man de alquran ci laa jàpp mooy sama buum ci laa dëgër laayoo ci laa def lépp jaxaltu kitaabillahi wirdi nee na alquran yi mooy sama wird wa abtaxi bi tartilihi ma situ isaar li abban nee na alquran yi mooy téere bi nga xam ne mooy sama wird mooy li nga xam ne ci lay sàkkoo lépp loo xam ne bëgg naa ko ci suñu borom ci alquran laa koy sàkkoo nee na alquran mooy ay kanoom mooy ay def li muy défendre rek ñu jëm si ci moom nee na ci alquran la koy defare ma daa fi lati biha an fi lay daa o biha yuxaaribu ni xanidul xasid kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa narju bihi dunya wa uxra min karbi nee na alquran téere boobu mooy téere bi nga xam ne yërmande ji ñuy yaakaar suñu borom mucc gi ñuy yaakaar suñu borom mucc ci musiba yi ak balaa yi nee na alquran rek mën a jox kon loolu la sëriñ Tuubaa daal di wax ne xam-xam bi gën ci xam-xam yi ginnaaw wéetal yàlla suñu borom nee na alquran moo ci tege wa afdalu ulumi bil ilaahi tawhidu rabbina ala tibaax wa ba'dahu tafsirul qur'an yi soxna di subhanahu wa ta'ala gis nga li mu wax alquran mooy ñaareelu bi nga xam ne boo wéetalee sa borom ba bari li ci tegewaat mooy téereb suñu borom bi nga xam ne mooy alquran nee na loolu nga settantal ko xam-xam wa afdalu zikri kitaabullahi nee na li gën ci tudd yàlla li gën ci wird nee na mooy téereb yàlla bi suñu borom nee na ànd ak di ko settal kon loolu yaakaar naa ne bu dee waxee Sëriñ Tuubaa ñun ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa rek mooy suñu lépp moom lañ yaakaar naa kon danañ war a gën a jàppaat téere bu baax a baax xam naa dafa guddi kon léegi li ñuy wax rek ginnaaw bu loolu amee ba noppi nag waajur yi ñi ngi leen di soññi ci daara ji nga xam ne soxna Astou bi na ko fii ci koñ bi sëñ bi wax na ko léegi ne wax ne moom insha allah danañ ko jàppale bu baax a baax téye loolu sëriñ bi mi ngi leen koy ñaan yéen ñi nga xam ne yéen fi nekk ci koñ bi sëriñ bi nee na doomam la sëriñ Bassirou Anta Diagne mi nga xam ne moo fi nekkal borom Daaru Muxti nee na mi ngi leen di ñaan ngeen téyel ko nee na mi ngi leen di ñaan ngeen sàmmal ko ba lépp loo xam ne lii bëgg na ko ci liggéey bu tedd bu mag bii mu bëgg yàlla suñu borom defal ko waajur yi nag am ngeen responsabilité ndax yàlla suñu borom moom moo wax ci alquran ne yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran yàlla suñu borom dafa wax ci alquran ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla na ngeen fegal seen bopp sawara fegal ko seen njaboot mu mel ne dañ ko laaj ne ko nu ñuy fegal suñu bopp ak njaboot sawara mu ne da ngeen leen di yar jàngal leen kon daara ji soxna si mi nga xam ne daara yar la ak jàngale ñaar yooyu nag dañoo nuróotu bokkuñu ndax nit mën naa jàng ba noppi ab yar bu ci am waaye daara ji daara yar la ak jaare jàngale kon responsabilité la ci waajur yi noonu ko yàlla suñu borom waxee ngeen fegal leen sawara fegal leen musiba yi nga xam ne moo am ci àdduna bañ mën ci mucc loolu nag ngeen yóbbu leen ci daara yi ñu jàng ñu yar leen loolu rek moo leen ci mën a muccal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi képp ci yéen ab sàmm la képp ci yéen borom responsabilité la responsabilité mooy li la yàlla dénk njaboot gi nga xam ne moom la yàlla suñu borom dénk nga war leen a jàngal war leen a yar kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di dénk yéen ñëpp ngeen foog seen njaboot dugal leen ci daara alquran yi di leen yar ndax loolu mooy li nga xam ne moo leen mën a jëriñ àdduna moo leen mën a jëriñ alaxira yaakaar naa oustaz comme dafa gàtt rek yaakaar naa dañuy yemale foofu alquran daal mi ngi noonu li sëriñ bi wax xam ne xale yi tam dafa nekk lu am solo ndax dafa nekk loo xam ne lépp loo xam ne saxal nañ ko ci xale du mën a dañ mukk gis nga ñu wax ne inna taxlima sixaari
inna taxlima fi waxti sixari kan naqsin fil ahjaari boo xale boo ko jàngalee lépp loo xam ne saxal nga ci moom rek day mel ne loolu di ci awdal li du dañ mukk kon ñi gën a mën a sonnee mooy xale yu ndaw yi nga xam ne moom kon soxna su ubbi na daara joo xam ne daara yi ñu tàmbalee ci juróom-benn at la ba jëm ci kaw ñooñu def ko jàng loolu it am na benn borom xam-xam bu mag boo xam ne xam-xamu nitu adduna la mu ne woon wan ma sa juróom-benni ati xale yu jëkk moo war la yee Cees yaakaar naa loolu lu am solo la kon te sëriñ bi wax ne fa kullu man baadara waxta shahari ilal huda istara waxta kibari képp koo xam ne jóg nga ci sa waxtu ndaw jëm ci njub jaar ci siraatal mustaqiim sa waxtu mag da nga ko noppal yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil hudaa wa bil hudaa istaxilu fastaxilu bil hifsi wa tilaawa wajtani boobu jàlli saxaar loolu tamit yaakaar naa ne ñëpp jàng nañ ko sëriñ bi mën ko jàngal kon daal mbokk yi daara jàng noonu ubbi nañ ko fi soxna si ubbi na ko fi noonu ko sëriñ bi waxee léegi rek moom niñ ko waxee léegi koo xam ne kii sa maam ci wàllu waajur bu jigéen sëriñ Tuubaa la ci sa maam ci wàllu bu góor sëriñ maam Cerno Birahim la yaakaar naa ne kon bu ubbee loolu lu nekk loo xam ne lu yéeme la dañ koy ñaanal yàlla suñu borom mu dëgëral ko sëriñ bi nee na mi ngi leen koy dénk comme nañ ko waxee moom la ñuy bamtuwaat mi ngi leen koy dénk bu baax ngeen jàppale ko ci daara ji ba nga xam ne fi la bëgg àgg mu àgg fi kon daara ji yàlla nekk daara joo xam ne yàlla wuy aw turam wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin yàlla ko suñu borom dëgëral yàlla suñu borom def jàmm ñi ngi ñaan yàlla suñu borom mu sàmm ñëpp ñi ngi leen di sant di leen gërëm xam naa liñ bindoon bëggoon ko wax bari na waaye comme nag dañuy jëkkante waxtu bi duñ mën a wax lépp xam naa ñi ngi leen sant di leen gërëm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi di leen ziyaare di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk di ñaan yàlla sunu boroom wépp yiw woo xam ne mi ngi koy séddale ci bis yu mag yi yàlla sunu boroom sédduñu ci te séddu ci jullit ñëpp. gannaaw loolu ñoo ngi nuyu soxna Astu Mbàkke di ko sant bu baax ci liggéey bi nga xam ne moom la taxawal muy daara joo xam ne dañu fay jàngal ak di yar njaboot bu jigéen loolu nag di lu am solo ndax kenn ku ne xam ne ne jigéen bu ñu ko defaree rek defar nañu askan wi ndax nit ki bu ñëwee ci àddina ci loxoy jigéen lay njëkk a jaar feneen fu muy dem mu doog faa dem waaye ci loxoy jigéen lay nekk jigéen a koy tàggat moo koy xamal lu bare bari kon nag bu fekkente ne defar nañ aw jigéen def ci ñoom alquranul karim def ci ñoom diine rawati itam ñu def ci ñoom yarub sëriñ bi muy ak taalibe yaakaar naa ne loolu benn liggéey gënu ko rëy benn liggéey ëpp ko solo kon nag soxna si ñu ngi koy sant ci taxawaay boobu di ko ñaanal bu baax sunu boroom dimbale ko te jàppale ko ci barke maamam ba li mu ci yéene ak fi mu ko bëgg a àggale yépp mu àggale ko fa ci barke sëñ bi di soññ bu baax mbokki taalibe yi yépp ñu jàpp ci te jàppale ko ndax kenn ku ne xam ne ne daara dafa nekk lu jafe képp ku yor daara xam na ne am na ay jafe-jafe yu bari yoo xam ne da nga koy jànkonteel bu fekkente ne jàppale wuñ la bu fekkente ne dimbale wuñ la rawati nag bu fekkee daaray jigéen la ndax jigéen dafa laaj saytu boppam boo xam ne liñ ciy def lépp ay jigéen ñoo ko war a def te ñooñu itam dees leen di taxawu ñu doog a mën a def loolu kon daal ñoo ngi ñaan mbokki taalibe yépp ñu jàpp ci daara ji te xam ne képp ku ci jàpp rek sa bopp nga ko defal liggéeyub lislaam la liggéeyub sëriñ bi la ñu ci soññ ñëpp di ci woo ñëpp rawati ñi nga xam ne ñoo dëkk ak moom fii ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci kër fii mu bokk muy kër sëriñ Amsatu Mbàkke ak kër sëriñ Abdou Lahad ak taalibe yëpp na ñëpp jàpp ci daara ji loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne moom laa ci doon wax di ko sant bu baax di ko soññ ndax lii yombul bari na ñoo xamee ne ni seeni itte ak seeni naal ci leneen lay jëm kon nag moom bu fekkente ne itteem ak bëgg-bëggam yëpp da ko jëmee ci li nga xam ne mooy alxuraan loolu wares na ko cee kañ wares na ko cee sant bu baax ñaanal ko di ci am yaakaar bu baax nag ndax sëriñ bi kenn defut lu ëpp solo ci dëkkam bi toog fii di ko jàngaleel alxuraan ndax wax nañ ne
loolu bokkoon na ci ay naalam, bokkoon na ci ay mébétam yi nga xam ne da ko yéene woon a defal boppam. kon nag képp koo xam ne yaa ngi ci kon yaa jàpp nañ ne yaa ngi wutu sëriñ bi ci loo xamee ne nii ittey boppam la, bëgg-bëgg boppam la. kon nag noo ngi ñaan yàlla suñu borom defal ko ci ndam, defal ko ci tawfiq ba mu àgg foo xam ne ëllëg dañ fi dajewaat di ubbiwaat yeneen daara mu yàkkaliku law ba yiw wi àgg ci ñëpp. jërëjëf. wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil mu'minina wa shakur kun ya waliyu ya khadiru ya nasir lil mu'minina innaka alladil basir azabta fawran li siwana kulla man laysa yakunu mu'minan ya saman azabta fawran li siwana kulla man laysa yakunu musliman ya saman